asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube a ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci nan la ñuy masquer chaîne YouTube. Voilà boo nee masquer nag ne démasquer dinañ ñëw ci beneen vidéo ci démasquer. Masquer chaîne nag dafa nekk loo xam ni lu am solo la parce que léeg-léeg di nga yor chaîne YouTube boo xam ni dootoo bëggati mu nekk ci YouTube nii nit ñi di ko gis wala ab vidéo yi ñu ci def bëggatoo mu nekk public daal voilà. Au lieu ngay jël vidéo yëpp di leen def privé comprendre nga chaîne bi ci boppam yow nga bëggatul maanaam kenn gis ko chaîne bi ci boppam nga bëggatul mu génn ci YouTube bi voilà su boobaa da ngay masquer chaîne bi au lieu nga koy supprimer da ngay masquer chaîne bi soo ko masquer su demee ba yàgg nag ba li woon ni parce que comme peut-être boo ko masquer am na lu taxoon nga koy masquer léegi mun na dem ba yàgg la woon ni la woon bu woon nee nag léegi nga bëgg koo démasquer léegi loolu tam dinañ si ñëw si vidéo bii di ñëw wala leen nan nga koy démasquer léegi dañuy dem ci ordinateur bi wala leen nag nu ñuy masquer chaîne YouTube balaa ñuy def loolu nag ñu leen di fàttali YouTube solution li ñu leen waxoon mi nga am promo pour waa non man YouTube solution YouTube business Elite Gold bi comme li ñu ci waxoon ci vidéo bi passé ubbi nañ ko ouverture li nga mooy inscription ba le 30 avril bii di ñëw le 30 avril tey la le 5 avril le 30 avril dañ koy fermer comprendre ba jëm bi jamono voilà. léegi nag bu ñu ko xasee fermer le 30 avril bii di ñëw suñ ko ubbiwaatee kenn dootu ci mën a duggati ak avantage yi ñuy wax nii fa la yem avantage yi ñuy wax nii nit mën ko duggee ci formation bi mi ngi yem le 30 avril bii di ñëw avantage yooyu mooy lan mooy bu fekkee da nga nekk YouTube solution 90 000 ngay duggee ci formation bi comprendre nga loolu moo ngi yem le 30 bii di ñëw voilà su fekkee da nga nekk ci communauté Galsen Tube 190 000 ngay duggee. mais may nañ la nga def ko en deux parties weer bi nga joxe par exemple moitié beneen weer nga joxe moitié mu mat ñu soog la dugal ci formation bi voilà loolu tamit ñoo ngi koy yemale le 30 avril bii di ñëw au delà du 30 avril bii di ñëw nag yooyu yëpp nag après dañ koy boucler léegi formation bi montant bu ñu ko mënti def ku ci bëgg a dugg montant bi intégralité bi ngay joxe ñu soog la ajouté loolu day nekk après loo xam ne règlement bu ñuy fixé la boo xam ni duñ ko mën a dindi parce que faveur yi ñu ci defoon yëpp day nekk ni boucler nañ ko jeex na loolu yëpp nag mi ngi jeex le 30 bii di ñëw kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ñi nga xam ne ba léegi bëgg nañ ci dugg peut-être ñu ngi doon waaj wala yu demee noonu ngeen bàyyi ci xel te comme ni ñu leen ko waxee formation la boo xam ni non seulement dafa nekk formation boppam mais après yeneen formation yëpp day ñëw dooleeku ci moom kon avantage bu mag la nga nekk youtubeur am accès ci formation boobu voilà incha allah boo xam ni intéressé na la lien bi nga xam ne moom nga siy adhéré dinañ ko def ci li nga xamante ni mooy description vidéo bi voilà. bu ko defee ku nekk boo bëggee adhéré mën si jaar dinañ def lien bi nga xam ne mooy 190 000 bi pour ñi bëgg a dugg te nekkuñu YouTube solution nekkuñu communauté Galsen Tube def tam lien bi nga xam ne 90 000 yëpp pour ñi nekk YouTube solution ak ñi nga xam dañoo bëgg a fay deux parties voilà incha allah léegi nag ñuy def foofu tuuti leeral tam ñi nekk communauté Galsen Tube du rek ñu nekk ci groupe WhatsApp bi actuellement mooy képp koo xam ne mus nga nekk ci groupe WhatsApp rek waaw mooy groupe WhatsApp bi ñu njëkk a créé ba léegi képp koo xam ne mus nga si nekk parce que groupe WhatsApp bi ñu mujjee créé conditions yi dafa xaw a gën a sévère moo tax ñu bëri dugguñu si voilà dañ doon am ay 300 membres ci groupe WhatsApp bi mais léegi membres yi je crois à peu près bu ñu matee benn cinquantaine peut-être à peu près côté yooyu fa lay war a toll wala sax mu bañ ko mat voilà. loolu li ko waral mooy dañoo gën a def ay règlement yu gën a kii si ni ngay duggee ci groupe bi pour rek boo ko defee ñu limiter yenn détails yu sew suwaan yi nga xam ni ñu bëri ñu nekk ci groupe bi te duñ suivre dañ ko doon dugal ci groupe bi ci wàllum ay. question yoo xam ne peut-être ñu bëri passé nañ ko ba yàgg muy def ay dialogue yoo xam ne dafa inutile yooyu lañ doon éviter bëgg rek mu nekk groupe boo xamante ni groupe professionnel youtubeur parce que comme li ñu waxoon ñu dañoo décider youtube bi fu mu nekk nii ñu def ko ci loo xamante ni parce que kenn mënul nekk tam classe su CI rek nekk fa nga élève bu nekkee CI at bu déwénee dafay dem CP comprendre nga voilà di continuer noonu ba ni muy demee université voilà mais bu fekkee nag da nga nekk niveau primaire càng fa rek ni doo fa jógee ba yàgg day poser problème loolu la nag moo tax nag groupe WhatsApp bi dafa jógee niveau primaire léegi dem niveau secondaire moo tax waa secondaire rek ñoo fa nekk fu mu nekk nii noonu la defee mais nag liñ ne kii bi ñuy defal faveur bi ñuy defal communauté Galsen Tube képp ku mës a nekk ci groupe WhatsApp bi rek ci nga bokk voilà loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon teg léegi nag ñu dem ci ordinateur bi pour wan leen nan la ñuy defee nan la ñuy masquer voilà nan la ñuy masquer chaîne YouTube ba kenn dootu ko gis ajo ñu dem voilà léegi ñu ngi ci ordinateur bi c'est très simple li ngay def mooy ak foo munti nekk nga nekk ci sa accueil chaîne wala nga nekk ci li nga xam ne mooy accueil YouTube waaw boo nekk ci accueil YouTube wala nga def sa accueil chaîne même chose la da ngay ñëw ci sa logo nga cliquer soo cliquer logo bi nga wàcc fii ci suuf paramètre comprendre nga cliquer paramètre voilà soo cliquer paramètre
nga ñëw fii paramètres avancés nga cliquer paramètres avancés après nga ñëw fii supprimer la chaîne nga cliquer supprimer la chaîne voilà léegi nga dugal après sa mot de passe def suivant bu la laaj ay validation nga valider voilà parce que action la boo xam ni voilà dafa am solo ci chaîne moo tax koy defit foofu YouTube vérifier ndax yaa moom chaîne bi léegi page bi la lay indi su la indee page bi nag li ngay def mooy nga cliquer fii je souhaite masquer la chaîne comprendre nga voilà ni ngay def fii ngay cliquer soo cliquer fii nga cocher fii après nga cocher fii mu ne la maanaam les données suivantes seront privées jusqu'à ce que vous réactivez la chaîne fii ba ngay activer chaîne bi mu ne turu chaîne bi maanaam le nom de votre chaîne day nekk privé CM day nekk privé abonnement privé abonné privé commentaire privé maanaam chaîne bépp day nekk privé voilà vos données sur d'autres sites Google ne seront pas supprimées bu dee la am loo xam ne nga ko partage woon fenn ci Google mën nañu ko bañ a supprimer voilà loolu la wax fii mais kenn dootu mën a gis sa chaîne ci YouTube li ngay def après mooy nga cliquer fii masquer la chaîne voilà après nga confirmer léegi nag dañuy wan bala ñu koy def dañu lay wan faneen fi nga xam ni fa nga ko mën a jaar comprendre nga parce que du fii rek nga ko mën a jaare mën nga ñëw tam ci li nga xamante ni mooy Google directement comprendre nga ak foo mënti nekk ci par exemple tey mënoon nga nekk fii yaa ngi ci Google doon def ay recherche wala yu demee noonu après nga am lu tax nga bëgg a masquer sa chaîne da ngay dem ci logo bi rek directement après nga ñëw gérer votre compte Google comprendre nga muy la ci page bi ñu nekkoon sànq voilà mi ngi nii léegi la ngay def da ngay ñëw fii données et confidentialité nga cliquer ko données et confidentialité soo ko cliquer nga wàcc suufu page bi voilà nga dem ci suuf fii mu def supprimer un service Google nga cliquer soo cliquer mi ngi nii YouTube Gmail Blogger et cetera mais ça dépend yi nga am moo fi nekk comprendre nga ñaar yi moom par défaut bu dee am nga chaîne YouTube ñaar yi ñoo fi nekk ñoom kese voilà léegi nga def nii comme YouTube bi la nga bëgg a masquer nga def fii cliquer supprimer soo cliquer supprimer ñi nga page bi mu ñu indi ak page bi ñu nekkoon fee c'est la même chose waaw ñaar dañ la war a ñaari yoon yi nga ko mën a jaare voilà léegi après la ngay def nga cliquer fii masquer soo cliquer masquer nga cocher confirmer def masquer la chaîne après masquer la chaîne confirmer ko léegi sa chaîne YouTube da koy masquer mu ngi nii nee nañu chaîne masquée vous avez terminé il peut s'écouler un certain temps avant que votre chaîne soit masquée sur le site mu ne nag du comme cliquer ko nga nii rek doo dem dugg YouTube rek di si chaîne bi nekk du fa doo ko gis déedéet mën na jël benn temps parce que mi ngi dépendre tam ci magaayu chaîne bi comme lan am na chaîne yoo xam ne chaîne yu am ay contenu yu bari la ay junniy vidéo ko masquer ko mooy gën a jël temps comme chaîne bi nga xam ne tey moom laa jël exemple amul benn vidéo voilà loolu nga comprendre ko moo tax da nga mën na durer ba 24 heures pour sa chaîne disparaître ci li nga xamante ni moom mooy YouTube léegi nag vidéo bi di ñëw dinañ la wan nag nan ngay réactiver chaîne boo xam ni dañ ko masqué jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate